ñëw ci loolu xew ci Ngaabu may masawu sëñ Modou Lo man xamuma ko yàlla def na mësuma koo gis ay vidéom laa seetaan am na ku ma sa ñëw na kër Cheikh Bass ne ma am na sëñ Touba mu feeñ Ngaabu bi ma wanee vidéo bi ma gis ko ma ne ko bàyyi li ngay wax tuubal lii kii sañ te tudde boppam sax sëñ Touba loolu laa ko jëkk a wax ne ko ndax sëriñ bi moom mun naa ma ne ko ay doomam sax dañoo topp joxoñam mais jéemuñu koo roy sëñ Touba sëñ Busra wax na ma ko sëñ Busra sama nee na ma sëñ Touba du ku nuy roy ku nuy topp ab joxoñam la sëñ bay jaxate ne ko mënee su laa rey mënee su laa roy kenn nga Bàmba waaw mënee su laa rey mënee su laa roy kenn nga Bàmba waaye lii nga xam ne dal na ko nga xam ni ginnaaw yonent yi ñoo yonent bu fi yàlla topp yonent yi ñoo gën a fort ci ñoom laay jëkk a jël exemple ku ci yàlla topp sax am na bés nga war a am loo tuub sa diggante ak moom ci yonent yëpp nga xam ni yonent yàllaa ko yebal waajal ko waaye ab yonent dana def sax bàkkaar ba sunu boroom moom rekk ko mën a jéggal bàkkaar boobu kon yonent moo gën a foor nga ñëw ci saxaaba yi ginnaaw yonent bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ne saxaaba yi ñooy sunuy royuwaay ci diine nun mais mag ña la doon wax naan yéen mag ñi nga xam ne ñoo ko topp muy fere yi saxaaba yi seeni royuwaay ci diine saxaaba yooyu ginnaaw yonent bi am na ci ñoo xamante ne tey kenn teggin tax na du nu wax li nga xamante ne doxaat na seen diggante ak àddina ndax ginnaaw Abubakarin Siddiq saxaaba yëpp dañ leen a rey te daanaka jullit yi ñoo reyante ci seen biir yoonu murit àggagul foofu beneen bi ci topp mooy moom mi def lii nga xam ni muy ndog mi ko dal version bu ne nga ciy dégg waaye digganteem ak boroomam bu ko tuubalee ba noppi ñun lan moon war ñun li ma waxoon léegi ci mbokkum jullita am kon sunu mbokkum jullit la mbokkum taalibe am sunu mbokkum taalibe la mbokku dëkkandoo ak mbokkum deret lii nag kenn ku ci nekk am nga participation boo mën a participer ci jëmmam te nag attention sëriñ boo fi limbaaje mbooti biiram sëñ Moussa Ka wax de mu indi teex kenn ku naan sëñ Tuubaa jaamu naa yàlla ba musuma koo moy musuma koo def lu ko naqari ba génnal sama diggante ak yàlla amul gisaguma ko bokk xëy na am na waaye man gisaguma ku naan jaamu naa yàlla ba yow sëriñ bi sama diggante ak yàlla bu ci sa yoon nekk moom coow li kay loo jaamu it yaa ngi wut fooy làqu te moom moo ne walaa ne rabraaru fil uxraaya wan xaadili bilante an xiraaya Sëñ Tuubaa nee na walaa ne rëngoo naa ak man la abraar ya la wax ñu baax ña gaa ñu baax ya fil uxraaya keroog ak yowmal xiyaam bis ba nga xam ni bis boobu nag moo am wuññante sutura bis boobu la yàlla di jël lépp lu Mammoor defoon mu wan ko jaam ñi ñu gis ko donte fii suturaa ngi fi àddina kenn ku ci nekk am nga loo def loo xam ni ba ci man ak keneen ak keneen bëggoo kenn yëg ko koo xam ne nag jàpp nga ne yow li nga def lépp boo sañ na ko ñëpp gis amoo looy nëbb am nga droit wax ci moom am nga droit wax ko lu la neex te bu boobaa ñàkk maandu dikk na waaye Sénégal ngay gis koo xam ne day denc kiloom di toppatoo genn wàll liibaru jàmbur te Sëriñ Saaliw yeewoon nanu nee na kenn ku nekk sa ayib war na laa doy ba doo wuññi ayibi jàmbur kenn ku ci nekk journée bi war nga cee régler sa bopp comme boutique lii laa fi def lii wax naa ko te waruma ko wax lii xool naa ko te waruma te gis nga téléphone bii li fekk ñu ngeeg moom lii kenn du jóg ci problème yi parce que saa su ne man fan yi passé envoyé nañ ma loo xamante ne damaa gaaw supprimer ko maanaam man mi ci teg sama bët sax damaa rusaat gaaw dindi ko te loolu mën nañoo dem ba na ku ne waaj lii ko dal jàngat la war a doon ci jullit yépp
ci jullit yépp war a doon ci réew mi jàngat ci feneen ak feneen mooy kenn ku ci nekk école la fi ne sëñ Modou Lo école lu ubbi boo xamante ne ñëpp a ciy jànge lii ko dal ba tax na coow li bari na ci moom waaye nag lii la ma ba sam papa daf maa mës ne ma yaa ngi ci sëñ Touba ma ne ko waaw mu ne ma lu mat ñaari at maa ngi dégg nga naan sëñ Touba nee na di wax lu baax am na koo xam ne ma nga toog fee li nga wax ci lu baax lépp ñoru ko mi ngi xaar bis mu am ab occasion nga wax am njuumte mbaa nga def njuumte loola lay jël sànge ko ñaari at yi nga wax sëñ Modou Lo defar na daara joo xamante ne ni ma ko déggee 200 millions def na ko ci 200 millions def na ko ci di yor ay xare di jaamu yàlla doon ko sell bañ na ko ba jasineer musuma koo gis mu sol ko moom perkaar lay sol kon mi ngi doon mi ngi ci lu baax loolu la nekk nag ba xëy na njuumte dal ko wala dara mais après yow mii wax ci moom mosoo juum gars yi nañ bàyyi yooyu am na ñu ma dégg ci biir xam nga rek mooy ñooñu nga xam ne moom seeni groupe WhatsApp lañu ubbi di xaar yoonu murit luñ ciy tudd ba tudd ci yoon wi nga xam ne yoon wi ci yokk la baaxoo gis nga maa ngi leen di xamal ne leen ñun ñi yaakaar sëñ Tuubaa dooni taalibe yëpp bu ñu defoon njombe du tee sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa loolu mooy bi jëkk ndeysaan di jàmbaar joo xam ne ndeysaan gis nga noonu sëñ Modou Lo ngi noonu xam nga ni kii ku baax la kii ku sell la kii nit ku baax la ah waaw ndeysaan l'islam la qallo azan la dallo taqul mujambat buy jiite jakaya bajubulu makkaya du sollu ngakaya musul di jambayat rakaya day mayat rukun ya day jot sujud ya day rat nurunga bamba moom daana qaydayam tubadu kiskem sukkoy no yoguram nurunga bamba jërëjëf yàlla def na musuma koo gis barke Sëñ Tuubaa xaw ma ko musuma koo gis waaye lii sax dana tax danaa dem xami ko man parce que attention gis nga làmb ji sax léeg-léeg ma gis kuy bëre di bëre ba mu yàgg ñu dóor ko mu daanu du mën a jóg mbër mooy dem yëkkati ko taf ko ci boppam ma yàgg ko courage politique bi léeg-léeg nga gis ku ne maay gañe campagne ba doyal ñu gañe ko ay nitam dañuy ñëw dellu ko courage